Haperen futa lillahi ha yettoden to seren be hola be mur egunas teren futa lillahi ha yettoden to seren be hola be mur egunas so terde so berde jehen barrode لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين جنبي يتودي ودني الله انن كم كدوم تن ودني انهن ان جتي الله ان لا دوم صلى الله عليه وسلم شيخنا احمد التجاني رضي الله تعالى عنه e cerno meden e seram be makko ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an o wi sabi dum do kam fofofde sayi i wayni ko allah tan de wawi wadirde ni o wi allah o ne kadi wadiri ni tan o wadiri dum ko teddinde nelaado Allah sallallahu teddinde leñol nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam o wadiri non ne kadi ko teddinirde dum nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi dum don fofof non ko ha beydo den wattude haqqillaaji tan e diine heenu moddi ngolliren diine men o deftere Allah ngolliren diine men sunna nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi sabi kala jiddo Allah jabana dum ko ma o rewira Allah rewde e sunna nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam sabi Allah hali to alquran wa ma atikumur rasul fakhuduhu wa ma nahaykum anhu fantahu kala ko nelaado o addi e mon addani on njagge dum kadi ne gollire dum kala kadi ko nelaado o hadi on gaamu dum katto de dum kadi ne goppon dum ko non ne kadi nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallama o hali man ahdaha fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun o wi kala mo fuddi e fi amen o do hono o do dine l'islam kala mo fuddi hen ko ganduda ala hen jayaka hen kanko puddudo o e ko fuddi ko fof ko rutete gaga Allah yettoyta ko Allah ko non ne kadi nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam kadi wi la salata li jaril masjidi illa fil masjidi julde alana neddo koddido jama so wana to jama o wi dum non tinno den ngolliren diine men deftere Allah ngolliren dum sunna nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam so edin jidi Allah jabana en yo Allah wallu cierno neena alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin cierno neena ñun cyant yalla gogu rek mo ñu ñeel naka fekkon ne li ñi fi am yeb ñing kay sante yalla
ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cheikhana ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu ak cierno cheikh alhaj muhammad sa'id radiyallahu ta'ala anhu ak ay serignam ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an neena naka fekkontene melo wi ni mu mel kep ku ko gis xamna ne yalla kesse mo meuna def ni yalla kesse tam mo meuna defe ni neena yalla joju nak tabaarak wa ta'ala li tax mu defe ni moy ngir teral xetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teral len waye tam terale len ka terale lolou tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lol de motax yalla def ni neena kon nak ñun ñep ñun gëna gor gorlu ci suñu diine bi tam ñi jëfé ko téré yalla jëfé ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena kep ko xamne bëgg na yalla nangul la li ngay jëf ci diine na nga jëfé diine ji téré yalla jëfé ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekente ne bëgg nga yalla nangul la neena yalla waxna ci bir alquran ne wama ataakumur rasul fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu lepp lo xamne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indinako indilna len ko na ngeen ko japp te na ngeen ko jefe lepp lo xamne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayena len ko terena len ko na ngeen ko bayyi te na ngeen terewu ci lolu neena yonent bi tam sallallahu alayhi wa sallam waxna ci hadith ne man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun neena kep ko xamne sosna ci suñu mbir mi mudi diine ji kep ko xamne sosna ci lo xamne bokku ci na xamne mom mi sos ak lamu sos yeb dañ len di dello duñu yegg fa yalla neena yonent bi tam sallallahu alayhi wa sallam waxatna ci benen hadith ne la salata li jaril masjid illa fil masjid neena julli ñeelul ko xamne dekkando jakala julli ñeelul ko lul ci jakka neena nak suñu degge yi yeb de nañu xamne kep ko xamne yalla bëgg kep ko xamne bëgg nga la ngay jaamo yalla yal ci bir l'islam yalla nangul lako nang ka defé ci téré yalla ak ci sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam su fekente ne bëgg nga yalla nangul la mi ngi ñaan yalla nak yalla nañu ci yalla dimbali شيخنا احمد التجاني رضي الله تعالى عنه وي ادن نياغي الله يو الله واد ان هيريب المب شيخنا احمد التجاني رضي الله تعالى عنه كل الله جبنا ان غليجي من مؤيف فوف ويافو ان فرغي تيمدن كدي اومو نياغي الله يو الله فيو ان وفيونا ان بسوجي ميدن yo alla yo cierno e seram be makko njobdi mojjiri ndi o handini be to makko yo alla timmin anniyaji mabbe e dental he alla timmin anniyaji mabbe e tijani yankobe fofof timmin anniyaji mabbe e julbe fofof timmin anniyaji mabbe e lenyol nelado alla fofof sallallahu alayhi wa sallam o wi eden nyaagi alla nakadi yo alla wat ileedi he deejre ya kawral enden ka o wada dum eleedele julbe be fofof o wada dum nakadi aduna he fofof sabu barke alla enela dum sallallahu alayhi wa sallam
إبرك شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، إبرك القرآن العظيم، إبرك شير نمن إسيرم بمكة رضي الله تعالى عنهم جميعا. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. شير نمن نجنان يلا يلا نني يلا دف أي تالو بشيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه يلا دف نتم نيو جغلل تي أي تالو بشيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه يلا ننقل نيو سنيو جف جباخ يب جغل نيو سنيو فقستل يب نجنان يلا تم يلا نني يلا جبل جبل نيو سنيو جبوت نينا نجنان يلا تم يلا نا يلا فاي تيرنو ak ay serignam fay bu bax ba mu len yalla lo ca mom yalla na yalla matal seen yene ci mbolo mi yalla matal seen yene ci talube tijani yi yeb yalla matal seen yene ci julit yi yeb yalla matal seen yene ci xetu yonent bi yeb sallallahu alayhi wa sallam neena ñi ngi ñaan yalla tam yalla na yalla def ci rew mi dal def ci rew mi mengo def ci rew mi karange mu def lolou ci mbolom rewi julit yi yeb def lolou tam ci aduna bi yeb ci barke yalla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke shaykhana ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu ak ci barke alquran alazim ak ci barke cherno ak ay serignam ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. نور إن كنت نور إنه يتدعى سبحانه وتعالى يقول بجانب رسول الله صلى الله عليه وسلم وببركة شيخ الدين
ceerno men ceerno ibnu umar ceerno e yamiroore ceerno o wi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin o wi enen kam ko dum tan woni ko wodani en hen so en ewi no Allah wadiri en ni eno Allah wadirani en ni en tawat enen kam ala ko wodani en so wana yettude mo bayde kam enen en baawa yettude mo fodde makko de hay fodde kadi ko moddani en ko ne kadi en baawa yettude mo fodde mudum wa amma enen kam fodde meden de kam donde haadi fofof en jetti mode en bi alhamdulillahi rabbil alamin e gol do moddian gol gol o moddani en e gol do moddian gol gol o moddani en o waddi en e jiyaabe makko be o jabi to makko ina itta to makko kanko Allah tabaaraka wa ta'ala e to sheikhan e to nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallama e to sheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ina ngaddana en eden naftoro barkeji mum eden naftoro annoraaji mum eden naftoro ne kadi bure mudum en jetti Allah e dum en jetti Allah ne kadi e ko nanden e ceerno radiyallahu ta'ala anhu e o do subaka hande ko nanden ko haali e lawol tijaniya e ko haali e sheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu e ko haali e nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallama e ko eden baawa naftoraade e dum en jettimo hen fiwi nde wonno Allah kam kanyum ko keddotodo kadi kala ko ganduda koy makko jaya dum ne kadi ko heddoto o wi ceerno sheikh alhaj muhammad sa'id radiyallahu ta'ala anhu nyande o halanno kaado hala tawano be den jonde naftoriima ko halno don nyande hen ko e dendangal kadi ko wonno hen ko fof be danyino dum e on nyalawma de wonno non dum ko ko Allah Allah ko mum ko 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 heddoto dum wadi kadi ha nyalawma hande o kadi en nanti kan hala eden mujjini njortoto Allah ne kadi ko halno nyande hen ko e ko sawanno julbe be nyande hen ko e ko jippinanno e mabbe e mujjireji e barkeji e bure lawol tijaniya no danyirno dum no danyi en danyino dum den kono kadi hande en danyi dum ne kadi en jitti hen Allah no feewi e ko moddani en e ko moddani en kanko Allah o waddi en e jiyaabe makko be ganduda ina jettinana en diido moddireji e diido banjale e diido bure en jetti Allah e dum no feewi eden nyaagi Allah tabaaraka wa ta'ala yo Allah rokku en jabde dum e gomdinde dum e naftoraade dum e gollirde dum sabi barke Allah e nyalaado mudum sallallahu alayhi wa sallam e barke sheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu e barke alqur'anil azim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim suñu serigne cherno ibnu umar ci ndigalu cherno neena alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin neena ñun chamt yalla gogu rek moñu ñeel donte sax mënuñu sant yalla dayo bi nga xamne mom lañu baxé waxatuma nak sant yalla ci dayo mom waye nak ñun ci suñu dayo lepp luñu mën ci sant nañ yalla bu baaxa baax ci baaxé bi ñi yalla baaxé may ñu ay jaamam yo xamne dinañ jëlé ci sheikhana ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu jëlé ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam jëlé ci mom tam yalla tabaaraku wa ta'ala ay mboot ak ay leer ak ay barke ak ay xéewal indil ñuko suñu xol yi dika jëriño suñu xel yi tam dika jëriño suñu cër yi tam dika jëfëndiko loolu ñu ci sant yalla bu baaxa baaxa baax neena gën nañu sant yalla nak
ci suba tay bi liñu deg fi ci cierno cheikh alhadj mohammed saïd radiyallahu ta'ala anhu wax ñu waxal ñuko ci bir tariqa cheikhna ahmed tidiane ak ci cheikhna ahmed tidiane radiyallahu ta'ala anhu ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena naka fekkonte ne yalla mom lepp lo xamne dafa nekké yalla lolu da fay sax da fay dess ni yalla saxé ak ni yalla déssé neena mom cheikh alhadj mohammed saïd radiyallahu ta'ala anhu wax ji mu wax bëss bi nga xamne mom la ka waxoon ña téwé woon jotay bobu lañu amoon ci bëss bobu ci ay mbax ak ci ay lèr ak ci ay barké ci wax joju ñun ñi nga xamne ño téwé jotayu tay bi deug la amon nañ lolou ci suñu ruuxu ci jotay bobu waye bes tay bi tam alhamdulillah rabbil alamin lolou ñoñu amon nañ ko waye tay ji tam amaat nañ ko suñuy xel ak suñuy ruuxu ak suñuy xol yeb jeriño na lolou barker lo na lolou baawan na tam ci lolou ngi ñaan yalla nak yalla nañ leen yalla fayal yiw ngi ñaan yalla nak ci baaxé bi nga xamne yalla baaxé nañu ko boole ñok ay jaabam yo xamne dinañ ni womat jëm ci yalla jëm ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci cheikhna ahmed tidiane radiyallahu ta'ala anhu difa jëlé ay lèr ak ay mboot ak ay mbax ak ay yiw diñu ko indal ñi jikko jëriñu ngi ñaan yalla nak yalla nañ yalla may ñi dégg yalla nañ yalla may ñi am ngëm ngëm ñi mën ko dégg mën ko jëriñu ci barké yalla ak yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barké cheikhna ahmed tidiane radiyallahu ta'ala anhu ak ci barké alquran alazim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yo allah yo jaram sera bi mako jom di mo jiri ni o haali be to mako yo allah yo dal be taama e huru e malli neede e beede e beede neede to allah e tan laa allah sallallahu alayhi wa sallam eto ciaro men cheikhna ahmed tidiane radiyallahu ta'ala eden nyaagi allah tabaaraka wa ta'ala nde do feñande nde allah feñira ngeen hande ina rewni dum e dama sid alhad muhammad ibn sa'id radiyallahu ta'ala anhu dum ko dokal keri ngal dewgal to allah ina egere ne la do allah non sallallahu alayhi wa sallam ko so wirti manan de ma tan amala ina he ko heedi dum kadi do dum so wirti manan de ma amala kala kadi nan do ma amala edon jogi njoto be no ko subhanallah ko yo wana yi modi edon nyaabi allah tabaraka wa taala ndi do wadi ni ngonde e do e ngodo o fela ngongonde e do kala o fela o e mbadi ndi resla e doke allah e bulu e tedulu e nuru e gande allah gonde hede e gande dala allah sallallahu alaihi wasallam gonde hede e gande cheikh ahmed tidiane radiyallahu ta'ala gonde hede e gande sere be men gonde hede yo allah ko en nande dum e jabdi dum o yeda en kadi faami kadi o wala dum dum Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Amin. Cheikh Barok, yalla no cheikh Barok, alhamdulillah rabbil alamin.
الأولين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ويو الله يكثرنا سيرم بمكو يبدي مؤيري ndi o handini be to makko yo Allah beydan be teddungal Allah kadi beydana be furum e mallinede e beydede e beydanede to Allah e to nelaadum mudum sallallahu alayhi wa sallam e to sheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wi kadi en jetti Allah e odo subaka e ko nanden e hunu ko cerno meden Sheikh Al-Hajj Muhammad ibn Sa'id radiyallahu ta'ala anhu ko halani en do e Allah enela do Allah sallallahu alayhi wa sallam e Sheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu o wi ina e gede nela do Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ganduda so tawi wirti manande maada tan an kam amalama ina jogi kadi goddum ko woni dow mudum ko ganduda dum so tawi wirti manande maada an amalama kala kadi nan do ma onne kadi malama dum non eden nyaagi Allah tabaaraka wa ta'ala ndedo feñande e ndido mbaadi e ngodo felo kala ko ngolamdi e kala ko nge ko woni e maggo e dokke Allah e nelaado mum sallallahu alayhi wa sallam e Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu e barkeji serambe meden yo Allah rokku en hen ko woni ngedu meden ko Allah rokka en kadi naftoraade dum Allah rokka en kadi wonde e der hen no podden wonirde hen ni e yaade e der hen kadi no podden yaarude hen ni tawa ina rewi e pele serambe meden be radiyallahu ta'ala anhum e felo Sheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu e felo nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam yo Allah wadan en non e mojjere mudum e njurumderu mudum e barke nelaado makko sallallahu alayhi wa sallam e barke Sheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu e barke al-Qur'an al-Azim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim suñu serigne cheikh cheikh baro ci ndigalu cheikh neena alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin neena ñi ngi ñaan yalla yalla na yalla fay cierno ak ay serignam fay bu baax ba mu len yellolo ca mom yalla yokal len teranga yalla yokal len horma yalla yokal len jegel len bopam ak yokulen ak yokal len ci yalla ak ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ak ci sheikhna ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu neena ñu ngi sante yalla nak ci feñu bi nga xamne mom la yalla feñu ci suba taybi deg nañ fi ci lamelu cierno sheikh al-hajj muhammad ibn sa'id radiyallahu ta'ala anhu ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ak ci sheikhna ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu ak ci tariqa sheikhna ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu li ñi deg ci mom tay li feñu yalla bo xamne feñu nako ci besu tay bi neena amna ci ceru yonentii sallallahu alayhi wa sallam lo xamne su rombe sa nopp rek yaw texega waye amna leneen lu gëna kawé lolu lo xamne su rombe sa nopp yaw ci sa bop texega soko degge texega waye yaw ci sa bop tam kula degg tam texena alhamdulillahi rabbil alamin nak neena ñi ngi sant yalla ci lolu bu baaxa baax di ñaan yalla nak feñu way bi nga xamne mom la yalla feño ak melo wi ak deggu wi lepp lo xamne eembu na ci ay mayu yalla ak ci ay barke ak ci ay tajalliyat ak ci ay fuyudat yalla nañ ci yalla cërele cër bi nga xamne mo gëna reuy yalla may ñu tam ñi nekké ci biiram ci anam bi nga xamne mom nañ ko wara nekké jëriño ko tam ci anam bi nga xamne mom nañ ko wara jëriño ngi ñaan yalla yalla nañ yalla defal lolu ci barke yalla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ak ci barke cheikhana ahmad tidiane radiyallahu ta'ala anhu ak ci barke suñu serigne ak seeni serigne waye ak ci barke cierno ak ay serignam ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an اللهم صل على سيدنا محمد وسلم